alquraanay li may bégal loolu mooy Yàlla lam dogal suma aayee ci moom fegal dama koy tayyi xamti ko alquraan moom du wax ju ndaw ku ko gëm dëgg bàyyi jaw ku mu yéegal nga jëm ca kaw nanu koy jàng bëgg ko alquraanay samab xarit bi ma may dal gu mat tayit suma koy dégg def bëreet sama xel mépp jublu ko dama koy jàngali xale di ko tafsir di toftale li mu làmboo di seddale la ca biir ngir ñu jàpp ko leer la gog ku topp ko dem njub la gog ku jàng ko xam mooy imam ju mag ji nu am nan ko jàng tey wane ko dagg naa ku jug di ko bañ bëgg naa ku jug di ko kañ waaju gëm ko faw mu añ Yàlla lum la jox wane ko sant naa ci Yàlla bu wér nan ci bokku jàpp ta xer mooy raxas bu wér sunu tër nan ko jàng tey jëfe ko dama ko bëgg tafti ko sama xol dellu jublu ko mënuma mukk bàyyi ko sama doktoora xamti ko waxi Yàlla ju am xorom li mu làmboo di xam-xamam ku ko gëm Yàlla may la ndam nanu koy gëm tafaale ko dafa lottal nit ak jinne dafa làmboo itam lu ne dafa semmal na gaggone ku ci mos tuuti yootu ko yàgg naa fajal ku ko gëm ragg biir xolam ba mu am ak tanem gu mat gu ma xam Yàlla moo ko wax nu se ko Jabraila andi ko yow Ahmadoo ko tawu ca kaw moo taxit ku xam fa mu aw xam ne Yàlla sàmm na ko non ya daa ko xeex anañu ñéppa fuuti tey banañu xas wu rëy ginnaaw anañu sun xamoon mbiram jege ko mag ña daa ko jàng bu wér daa ca sonnu ak di ca xer làq nañ ca ay ceri cer waaju ngoy ko yëkkati ko rabbi habli ahmadina rahmatan sa yiw barina jut fa anta xaaliquna fekk sa wax ña ngay no se ko jut fa anta xaaliquna fekk sa wax ña ngay no se ko